causative verbs. Causative verbs. Get, let, make, have. Leçon tay bi mu ngi jëm ci li ñuy wax causative verbs. Causative verbs en général day nekk verbe yoo xam ne dafay mel ne occasionné maanaam benn cause quoi benn mbir. So yooyu nag yi ñu ci gën a ràññale mooy get, let, make and have. lii nag ay verbe yoo xam ne moom en général pour nga tekki leen donc faaw nga fekk leen ci biir phrase yi. Voilà, mais de toute façon tey dama ñëw ci get ak let avant may ñëw ci have make ak have. Ok, get plus person plus to plus verb means convince someone to do something. Convince mooy convaincre, n'est-ce pas? Ok, convince someone to do something mooy nga convaincre kenn daal pour mu def dara daal. wala nga causer kenn wala nga pousser kenn pour que mu def dara. Ok, get plus person plus to plus verb means convince someone to do something or to do something mooy daal en tout cas nga convaincre kenn wala nga pousser kenn pour que mu def dara. Example, how can I get my children to read English? How can I get my children to read English? mooy naka laa mën a def ba pousser sama doom yi daal ba mën a lire anglais. Ok, xam nga par exemple ñoom mën ñoo lire wante peut-être da ngay jël benn stratégie boo xamante ne daf lay soit da ngay jël kenn mu jàngal leen wala nga def leen formation genre pour que ñu mën a lire. So how can I get my children to read English? mooy naka laa mën a def daal ba sama doom yi lire anglais. Vous comprenez? Voilà. nga ñëw ci let. Let plus person plus verb maanaam let da nga koy am personne maanaam nit ki am verbe bi li mu tekk nag mooy permit something to happen. day mel na nga autoriser dara daal maanaam nga bàyyi dara mu xew nga autoriser dara. Permit something to happen. Example, will your boss let you go to the meeting? Will your boss let you go to the meeting? Will your boss let you go to the meeting? ndax sa patron bi dana la bàyyi nga dem ci ndaje mi nga dem ci réunion bi. kon permission lay introduire. That's why we say let plus person plus verb means permit something to happen. Vous comprenez? C'est-à-dire nga permettre dara daal mu am xam nga daf la war a bàyyi pour nga dem ak yu mel noonu. So boo ne nag sama patron bàyyi na ma pour ma dem ci ndaje bi, you can say my boss let me go to the meeting nga xam ne bàyyi na ma daal en tout cas pour que ma dem ci ndaje mi. Okay, thank you so much, and next time I will write a lesson about causative verbs still, have and make and have. Thank you, and have a lovely night.